路，请加一手，请大伙请大家不下去，请到请大还请到请到。Hey! Sa dëkk ca ndeke japonais la daf ko doon nëbbu waa koñ bi. Il m'a tué. waaw asalaamaaleykum góor gi Souloukhou maa ngi ziar. Maaleykum salaam. Jawrin Lamp maa ngi delloo siyaar. góor gi Souloukhou yow moom gëj naa la gis de. Pourtant maa ngi fi de chaque jour maa ngi si buntu kër gi di feexlu. kon da nga maa bàyyi quoi lu tax jaaratoo kër ga. ñàkk jot rek Lamp mais tey wala suba di nga ma gis incha allah. yaa ko wax de. bien sûr magal gi jege si na de yow ñàkk laa seet si wóorul. loolu de dëgg la magal gi moom suñu yëf la. wax nga dëgg de magal Serigne Touba gi du ay caaxaan. magal googu sax moo fi indi nag ren si boppam waa daayira bi dañoo dajaloo wax ni dañuy jël 50 personnes jox leen paasu magal. booy ñeenti junni paasu magal. waaw juróom fukki nit. 1 million la daayira bi génnee pour tasaare ko juróom fukki nit. mais booy mbaa boole nga ma si rek. waaw yow kay waxuma la boole la ci sax mais yow laay jox xaalis bi nga séddaleel ma ko. utal sa liste nga bindal ma juróom fukki nit yoo xam ne si koñ bi la ñu bëgg màddale nga indil ma liste bi. loolu du dara Jawrin Lamp suba ma indil la une liste de 50 personnes incha allah. ok jërëjëf góor gi Souloukhou maa ngi ñëw daan ñu yend jàmm. ok Jawrin ba suba incha allah. dal naa si dee 10 personnes kese laay bind si liste bi li si des yëpp dama koy inventé damay xalaat ay tur di bind ay Paate Doucouré ay Alimatu Dumbuya. moo waay Alaaji Souloukhou Ndiaye moom gaynde bi muy xeexal nag xale yii tome 6 ak 7 livre Souloukhou bu bees bi ñaax ko am wóoru de dafa am épisode spécial bu si nekk boo xam ni Souloukhou Ndiaye gaynde la ci doon xeexal épisode boo xamante ne génnagul kenn mësu koo seetaan ñi am livre Souloukhou bu bees bi rek ñoo mën a xam fu Souloukhou mujjee ak gaynde bi yemul foofu de dafay ànd ak beneen livre coloriage boo xam ne xale yi dañuy xëy di colorier ba vacances yi jeex. Je veux colorier Souloukhou et son mouton. Moi je veux colorier Poulot et le chef du quartier. waa def leen ndànk rek yéen ñëpp di ngeen lire di ngeen colorier numéro baa ngi noonu daw leen wax seen papa yeeg seen yaay ak seen oncle yi ñu woote commandé leen livre yi livre Souloukhou yaa ngi noonu de yéex ñàkk la daw leen ndogee daw leen